moom tamit dëkk ci dëkk bi ndax waajuram El Hadji Djibi Dieng bokkoon na ci ñi nga xam ne ñu doon liggéey ci barab bi ñu nekk di daara kaam ñu ko doon taxaw ba mu mel ni ci la bokk waajuram bi bokkoon na ci nekkoon taalibe sëñ Moustapha Bassirou kon sëriñ Abdou Khadre ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax di la datagal ci daara ji di la sant bu baax a baax ci déplacement yi di la jéggalu bu baax a baax ni ñu ko amalee tamit modérateur bi nekk professeur Baye Abdou Diouf moom nekk jàngalekat jóge ba Mbàkke moom tamit di ko remercier bu baax ci déplacement yi di ko ñaanal comme ni ñu koy faral di amale rek suñu amalee waxtaan wi dañ koy darajaale benn école bi ñu ko darajaale tey nag mu nekk GEPCAP nekk centre d'enseignement privé Cheikh Ahmadou Bamba nekk fële ca Corniche Guédé te directeur bi nekk Cheikh Saliou Moussa Faye bokk na ci rek ki na fi teewal di secrétariat bi nekk Mouhamadou Lamine Ndiaye xam naa ci njeexintalu waxtaan wi danañ ko jox kàddu gi mu indi kàddu école bi xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek dañuy jox modérateur bi nekk professeur Baye Abdou Diouf mu tàmbali liggéey bi kon professeur bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah leen di ziar ñi ñëpp di leen baalu àq di leen baal àq ci weeru koor yu ñu nekk di ñaan lépp luñ fi jaamu yàlla rek yàlla ko yàlla nungu di ñaanal sëriñ Muntaxa xalif général des mourides suñu borom yàggal ko fi te gën ko wéral ba naal yi mu naal yépp suñu borom yàggale ko incha allahu rabbi tey nag ñu war a waxtaanee thème bu am solo mu jëm ci coppati koom-koomu Sénégal li koy indi ak li nga xamante moom moo koy gàllankoor ki ko war a waxtaane nag mi ngi nekk professeur Abdou Khadre Dieng nekk professeur agrégé en économie nekk aussi itam responsable de la cellule de qualité de la AFASEC nekk aussi directeur ci laboratoire bi ñuy wax laboratoire d'analyse des politiques de développement yàlla tam dimbali ko mu bind ay articles yu am solo macha allah ci ay wàllu xam-xam yu am solo di intervenir ci école yu bare bari yu ci mel ni ENOA bu Thiès ak école supérieure des guerres bu nekk aussi tam ca diwaanu Thiès yàlla dogal tam aussi muy intervenir aussi ci université yu bari ci Afrique yu mel ni Guinée ak yu demee noonu macha allah formé ñu bare bari ci université ba yàlla dogal na man mii di ko modéreel moo may encadré ci wàllu doctorat di ko ñaanal yàlla yokkal ko xam-xam bi fi mu bëgg a yegg suñu borom yeggale ko fa macha allah professeur tafadal. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di sant bu baax ci teewaay bi ñu fi am tey lépp tege ci di liggéeyal Cheikhul Khadim nga xam ni ñun ñëpp mooy sunu wasila di kontaan lool di teew ci liggéey bi ndax ñu woo la ci liggéey bi Sëñ Tuubaa nga bokk ci ñi koy def yaakaar naa ni tawfeex du ko romb di ziar di ñaan kii di Cheikh Mouhamadou Muntaxa nga xam ni fi mu ne destiné taalibe murid yëpp yàlla ci loxoom la ko teg mu nekkal fi Cheikh Ahmadou Bamba doon koy donc ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla yokk wér gi yokk taxawaay bi ba lépp lu mu yéene ci yoon wi yàlla def mu matale ko di nuyu tamit
di sant sunu wasila muy Serigne Moussa Mbacke Nawel di ko sant bu baax taxawaay bi mu am ci ñun et du jege ci di ñu ñaanal ñuy sant bu baax ci loolu sëñ Ousseynou Diatara waaye dama lay sant bu baax di la gërëm ndax xañ na biñ ma programmé ba tey ñu ngi jokkoo te jokkoo yépp ci taalibe la tege waaw bu weesoo professeur Omar Sène mi vice recteur bu Bambey nga xam ne moom dama ko jàppale comme frère ma bokkal ndey ak baay ñu sekk lu bari ci wàll liggéey bi mu nekk université bu Bambey man ma nekk université Cheikh Anta Diop bu Dakar yaakaar naa liggéey bi ci loxoom la jaar ba ñëw ci sama loxo donc professeur Omar Sène ñu koy nuyu bu baax di ko ziar di ko ñaanal bu baax yàlla yokk xam-xamam te gën koo dëgëral fa mu nekk et bépp succès bu mu am rek yàlla yokk ko mbégte mi nag parce que ki ñu indi muy modérateur ci samay étudiant la bokk waaw bokk ci ñi nga xam ni maa leen encadré thèse de doctorat bi mu war a def ci wàllu économie kon bu ma ko indilee ci sama wet ngir mu jàpp ci liggéey bi di ko modéré tawfeex dëgg la moom am ci mbég bu wér a wér a wér waaw bu ko defee thème bi ñu dajale tey nag dafa ne lu am solo ci taxawaayu dëkk yi taxawaayu réew yi ndaxte ci wan yoon lañu jaaroon ngir sukkaliku fi ñu jaar ak fa ñu jëm ba léegi nii fa ñu jëm ban yoon la ñu mës a jaarale ak fa ñu jëm ngir ñu sukkaliku bokk ci réew yi gën a sukkaliku fii ci Afrique soowu jant waaye tamit bu ëllëgee ci àdduna bi yépp mu nekk thème bu am solo ci taxawaay réew yi pour ñu waxtaane ko nag mu gën a leer mooy ci ñeenti pàcc lañ koy teg pàcc bi njëkk mooy leeral lan la ñuy dégg ci développement économique parce que mënoon nañ fee toog di def waxtaan wi di wax ci développement wax ci lu baree bari nga jóg ñi teewe waxtaan wi ba tey du tax ñu xam lan mooy dëgg développement kon poñ bi njëkk ñun économiste ñu koy wax le cadre conceptuel boobu mooy tax ñu xam lan mooy développement ak lan moo ko wutale ak yeneen tur yi ko nuru te duñu moom ak ñi ko jàppe leneen lu dul développement fekk développement romb na loolu ñaareelu poñ bi nag mooy les leviers du développement économique mooy ci lan lañu teg suñu yokkute ci réew mi ba ñu moomee suñu bopp ba léegi ak la ñu bëgg mu am ëllëg ci lan lañ ko teg pour mën a sukkandiku pour mën a am développement deuxième point muy les leviers du développement économique ñetteelu poñ bi nag mooy gannaaw bu ñu tegee jël ay yoon teg ci économie bi ne ci réew mi ngir dem ci sukkandiku ñaare day am yoo xam ne ñoo koy gàllankoor yooyu lan la mooy gàllankoor yooyu ci économie bu Sénégal ñu koy tuddee les obstacles au développement économique du Sénégal ñeenteelu poñ bi nag buñ ci yeggee mooy tënk bu ñu waxee yoon yi nga xam ni ci lañ mës a teg suñuy économie ci lañ ko jaarale woon fii lañ continuer di ko jaarale wax ni lii nag mooy gàllankoor yi bu weesoo lan lañ tënk ci loolu lépp donc mooy quatrième point bi synthèse de l'analyse cette synthèse mooy ñu may ñu tënk liñ fi jotoo développement ñaare buñ ko wax ci suñu réew yi bu dul professionnels yi nekk ci métier bi ñi nga xam ne yàlla leen may ñu ciy yëngu dañuy jàpp ni développement li ñuy déggee croissance économique rek moom la ñaare booy wax développement dañ naan développement de mooy am bi ñuy liggéey ci réew mi mu war a indi yokkute kon dañuy jàpp ne croissance économique muy yokkute bi am te doomu réew mi xañ na ak yeneen doomu réew yi nekk ci biir réew mi di ko liggéey muy am xañ na loolooy développement mais loolu mën na ni benn pàcc la rek ci biir développement dafa yaatu moo gën a yaatu loolu la ñu tuddee croissance am la bu ñu liggéey ci sunu biir réew muy ñi fi ne ak même ñi dëkk ci yeneen réew te ñëw sunu réew
bokk ci ñuy doxal économie bi la ñu liggéey lépp ñu bari yokk bi muy yokk at mu jot muy croissance bi jàpp nañ loolooy développement mais développement dafa romb loolu développement buñ koy xool dem na ba laal li ñu naan social bi ndaxte tey développement dem na ba laal tamit mbiru xam-xam tey fi ñu nekk en 2026 mënuñu jàpp rek ni croissance am bi ci réew mi ni muy yokkute bi muy am mënuñu jàpp rek mooy développement mbirum njàng mbirum xam-xam dafa bokk ci développement mbirum paj mi dafa bokk ci développement tey jii bu ñu jëlee mbootaay xeet gi ñu koy wax les Nations Unies am nañ kuréel gu nekk ci biir Nations Unies mbootaay xeet gi boo xam ni wàllum yokkute réew mi moo leen tax a jóg ñu naan ko le programme des Nations Unies pour le développement tey bu ñu jëlee lu mel ni PNUD ñoom am nañ nattukaay bu ñuy natt développement ñu koy indice de développement humain boo jëlee nattukaay boobu croissance bi ñu doon wax léegi muy yokk am bi am ci réew mi nu muy yokkoo poñ ba ca am solo la waaye ñoom it dañ cee yokk li nga xam ni mooy wàllum sàkku xam-xam muy éducation bi ndax sàkku xam-xam boobu bu ëllëgee mooy tax nit ñi ci génne gën a man liggéey bi ñu war a liggéey gën a taxaw ci liñ tuddee xarala yu bees yi beneen bi ci topp mooy dañuy jël wàllum wér-gu-yaram santé ndax xam nañ ni wàllum wér-gu-yaram buñ ko ñoŋalee ba mu gën a ñool dina tax même ku judd woon ci réew mi nga am yaakaar dund lu bari donc santé bi bu baaxee espérance de vie bi day yokk espérance de vie du dara lu dul ku judd cim réew war nañ am yaakaar ni xañ na dina egg ci ñaata at loolu il faut ñu am plateau sanitaire bu ko mën a indi donc bu ñu wax développement dafay ne ci croissance am bi day ne ci wàllum sàkku xam-xam ñu koy capital humain bi waaye it dafay nekk ci wàllum santé wàllum wér-gi-yaram yooyu yëpp bu ñu ko boolee lu mel ni kuréelu Nations Unies bi jóg ci wàllu yokkute askan yi àdduna bi ñoom ñett yooyu bu ñu ko boolee ci la ñuy nattee li ñu tuddee développement économique donc développement bu ñu ko tuddee dafa nekk concept boo xam ni dafa yaatu dafa boole ay nattukaay boole leen mu indi développement tey bu ñu jëlee ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñaare dañ leen a xam ci mbiru xam-xam bu jëm ci yokkute développement tey bu ñu ci jëlee ku mel ni ki naan François Pérou nga xam ne moom daanaka année 1950 en tout cas ay xalaatam ci la gënoon a am doole moom dafa jàpp ni bu ñuy wax yokkute jëm ci développement askan moom jàpp na ni lépp luy changement mentaux et sociaux da ci ànd may doole yokkute gi ba tax am dem ci temps durée ba mën a indi développement et kooku boo xoolee donc François Pérou mi nga xam ne ku siiw ci wàllu xam-xam la day wax ne développement bi boo ci eggee du rek yokkute gi mais nee na ni ngay xalaate àdduna bi sax da ciy bokk développement mentaux et sociaux yi da ciy bokk wàll ni ngay xalaate day changer xalaat mi day ànd ak fi jamono toll ni ngay xalaate day changer maanaam dundit wi ñu amoon ak relation yi ñu amoon suñu biir ak yenn comportement yi ñu amoon day changer egg fa développement egg kon moom boo jëlee ku mel ni François Pérou gis nga fi mu teg développement moom dafa bëgg ñu xoolaat lépp changer lépp xel yi xalaatin yi changer jëfin yi changer comportement yi changer loolu lépp day dugg ci développement kon développement dafa romb rek am bi ñuy def ci réew mi at mu jot dafa romb croissance tey boo jëlee wàllum développement dafa am ñaari école mën nañ ni ñaari école yoo xam ni ñoo gën a tënk développement bii mooy école bi nga xam ni ñi nga xam ni wàllum ay anglo-saxon lañ maanaam réew yi wax anglais ñii réew yi français lañ ñi nga xam ne wàllum làkkum français ca la ñuy gën a yëngu boo jëlee ñi jëm ci langum anglais yi ñu leen tuddee les économistes anglo-saxons
ñu mën ci ku siiw ci ñoom muy Simon Kuznets muy ku ñu xam ci wàllum développement moom nga am ay ne année 1972 la gënoon a ci ay xam-xamam ci lañ ko gën a relaté ñoom boo leen jëlee anglais yi dañuy jàpp ni développement mën nañ koo natt ci li ñuy def muy am ci réew mi buñ ko natablee ci kenn ku ne li mu war a mën a indi comme am muy produit national brut par tête ou produit intérieur brut par habitant ou par tête boo jëlee nag ñi nga xam ni maanaam français la ñuy utiliser muy ñuy waxi français ñoom donte nangu nañ sax ni am bi jóge ci wàllu li ñu créé comme richesse di am ñu natt ko ci bépp doomu aadama bi ne ci réew mi donte nangu nañ ni am na solo waaye dañ cee yokk leneen muy aspect qualitatif maanaam am boobu lan la yokk ci nekkinu doomu aadama yi lu mu ci yokk est-ce que yokk na ci xam-xam bu gën a bari man bi gën a bari compétence bi nit ñi di am est-ce que yokk na suñu wér-gi-yaram gën a ñoŋ aspect sanitaire bi am aspect qualitatif yooyu ñoom dañ koo fonk kon boo xoolee développement ñii dañu jël ni li ñuy liggéey ci réew mi buñ ko xoolee ci kenn ku ne lañ ca indi lu mu gën di bari mooy développement loolu ñu bari jàpp ni croissance kese la ñi des ni bu loolu wéyee loolu ñuy liggéey ci réew mi mu di am est-ce que am na njeexital ci ñun ñi ne ci réew mi est-ce que sunu xam-xam yokku na ci est-ce que sunu manub liggéey yokku na ci est-ce que wér-gu-yaram gi ñu am ci réew mi yokku na ci kon xam-xam bi day daal di développement day daal di yaatu et boo jëlee koo xam ne xañ na ci économie si may cité Rostow dafa ne moom it ci 1960 économie si gënoon en tout cas am tour si wàllu développement Rostow nag dafa jàpp ni développement même bu dee croissance bi am na solo même bu dee am na ay aspect qualitatif muy yokkute ci xam-xam bi gën a mën a liggéey bi am wér-gu-yaram bi Rousseau dafa jàpp ni développement ay étape la ay pàcc bu ci ne dañ koy matale doog a dem ci bi ci des kon ay étape la ko jàppe moom mu ni bi njëkk mooy société traditionnelle ngay ne société traditionnelle mooy maanaam dundin bi sunu maam yi daan dund mën nañ ni nga xam ne booba dañ daan bay pour dunde booba xalaatuñ di bay di ko jaay di ci am revenu du ko investir feneen de bu njëkk ba dañ daan bay di dunde booba moyens yi bariwul engrais bi bariwul buñ ko jëlee ci wàllum élevage yar bi ñu daan yar di sàmm di indi xawoon na des buñ jógee ci étape boobu nag mu ne dañuy dem ci condition préalable au décollage maanaam nag ñu commencé muy mbay mi muy sàmm mi ñu jël nag xam-xam bi nga xam ne moo teew muy science bi ñu boole koog moom nag gis ni liggéey bi gën na commencé di ñoŋ nag commencé di jëm ci li ñu naan industrialisation ndànk-ndànk di wut ay machines yoo xam ni ñooy commencé di transformer nag li ñu doon def pour mën koo jaay nag ñetteel étape bi nag mooy le décollage fekk nag léegi commencé nañ di def ay usines di wut ay usines yoo xam ni ñooy transformer li ñuy bay li ñuy napp usines yooyu buñ koy def muy gën a bari ñu koy jaay foofu nag lañ naan décollage mooy nag nga commencé nag di jël maanaam di commencé jëm nag ci kanam usines yi nag am doole buñ jógee ci loolu nag ñu jëm ci maturité bi mooy donte usines yi bari na ñu ngi transformer tey jii ko doon bay gerte daan jël rek dunde léegi bu bàyyee gerte war na si mën a def pâte d'arachide tege-dege war na def chocolat war na def dëwlin mais yooyu ay machine a koy def ay usine a koy def pour mën ko di jaay ci réew mi ak bitim réew léegi nag maturité bi mooy ñu diversifier ko bu doon dañ daan jël gerte gi di ci dunde tege-dege bi ñu ci daan defar xañ na sunu wey jur yi daan ko dundee ba tey léegi war na mën a am yeneen usine chocolat bi di ñëw dëwlin bi di ñëw yépp di ci jóge xañ na am loo xam ni le reste peut-être jur gi ñoo koy dunde muy ràkkal beeg yooyu donc usines yi koy defar bari te usines yi tant que ñu ngi bari ñu ngi employé
suñu doom yi ne ci réew mi. Consommation de masse bi nag mooy nga dem ba usines yooyu tax nga ciy dunde d'accord mais tamit di ci yóbbu seeneen réew ñu siy dunde kon gis nga Rostow moom fi mu jëlee développement dafa wax ni ak loo ci mën di wax it am na pàcc yoo xam faaw nga jaar ci jaar bu mu ci jaar moo la cay yeggale kon développement dafa yokk dafa romb li ñu naan croissance muy rek li ñu liggéey ci réew mi muy am bi ci réew mi at yu mujj yi ñu nekk nag développement boobu dafa gën a avancé waxatuñu rek développement croissance am na yokkute am na wér-gu-yaram gi gën naa ñoŋ éducation bi gën naa dem ci kanam xam-xam yi gën naa bari loolu am na solo waaye ci at yi ñu nekk nii ak at yu wees dañ commencé nag lu ñu naan durabilité ñu koy def ci développement ndax loolu ñu nekkee gàncax gi ñu utiliser mbay mi ñu def napp gi wut ay usines muy transformer est-ce que nekk na lu mën a yàgg dañ ci durabilité est-ce que buñ koy def ñu ngi xalaat environnement bi ñu nekkee environnement dafa yaatu environnement maritime bi muy géej gi l'environnement forestier muy àll bi ndax ñu ngi leen di sàmm ndax bu ñu yàqee géej gi yàq àll bi ngir production boobu ñu nekkee bu yàggee mën na bañ a baax ci ñun ci doomu aadama yi est-ce que jaww ji ñu ngi koy aar ndax at yi yëpp yéen a ngi dégg naan changement climatique taw bi bu waroon a commencer juin mën na dem ba début août mu doo commencer ñu ne lu ko indi ñu ne changement climatique mais changement boobu ñun la activités yi ñu am ci jaww ci dëkk bi nii mooy influer ci environnement yooyu ma wax muy géej gi ndax nappin bi ngay napp ni nga koy nappee rek mën na am conséquence ci géej gi ba tax yenn jën yi nga daan am doo ko amati doo ko gisati wala nang ci waroon mën a amee mu wàññeeku àll bi jël di dagg yi jaay dem ba yenn garab yi nga fa daan gis muy am dëgg-dëgg te garab baax ci doomu aadama dem ba doon fa gisati muy tool yi ak lépp te jaww jooj ngay yàq dem ba indi changement climatique ñaare taw yi di yéex a ñëw xam nga loolu baaxul ci baykat ñaare taw bi yéex a ñëw waaye dem ba gàncax gi ñor ba fa mu war a arrêté mu continuer di taw ba li ñoroon sax ñu ko bay dañuy tiit et loolu lépp changement climatique da koy indi ñu dem ba yàgg muy tàng di tàng yoom day jéggi dayoo loolu lépp changement climatique da koy indi te loolu day yàq lu bari ci dundu doomu aadama ak liggéeyu doomu aadama kon gis nga développement ci liñ ko mën a jëlee dafa bari ndax loolu noonu bu njëkk ba ña daan njëkk wax développement jëluñ si woon aspect boobu sàmm ji ñuy sàmm sunu dëkkuwaay muy ci géej gi muy ci jéeri gi muy ci jaww ji yàq bi nga xam ni développement biñ topp di ko wut yokkute gi ci fànn bu ne mën na dem ma yàq lu bari ci sunuy dëkkuwaay bu loolu wee nag ñaareelu poñ bi ñu am mooy ñu xool ba Sénégal moomee boppam ba tey ci liñ ci gën a jàpp ci yan yoon lañ mus a teg sunu koom-koom sunu am ci yan yoon lañ ko teg pour mën a egg ci liñ naan développement économique loolu nag moom lañ naan les leviers du développement économique ci yan la tege boo jëlee réew mel ni réewum Sénégal comme réew yu bari sax ci àdduna bi dafa am ay document maanaam ay mën nañu ay téere yi réew yi ñoo koy bind ci biir téere yooyu dafa am ay doxalin yuñ ciy tënk ni téere yi kat doxalin bii ci ne moom lañ bëgg a doxalee suñuy réew loolay tax bu yàggee ñu mën a am développement muy lan les politiques de développement te politique de développement yooyu muy niñ ko tënkee ba def ko ci téere loolu lañ war a toppee ko nag ngir egg ci développement yokkute goo xam day laal fànn bu ne tey boo xoolee bi ñu moomee suñu bopp rek tubaab bi bàyyi ñoo réew mi ñoo am indépendance commencé nag moom suñu bopp li ñu njëkke mooy li ñu naan stratégie d'import substitution loolu mooy lan dañ daan jëlee bitim réew lu bari ci li ñuy dunde lu bari daanaka bitim réew la doon jóge léegi ñu commencé
taxe yan si doon yokk booy indi boo egsee ba port li ñu ci daan yokk wala aéroport ñu gën a yokk taxe yi ngir ñi ko daan indee bitim réew ñu xaw a découragé ba tax bi am ci réew mi wala ñu bayee ko ci réew mi wala ñu nappee ko ci réew mi ñuy mujj utiliser boobu muy baax ci ñi koy def ci réew mi loolu sax nekkoon na lu baax mais li ci mujj am mooy bi ñu ko defee di yóbbu lu bari bitim réew di ko jaay te jënd bi bariwul mu yokk am bi ci réew mi ci li ñuy wax devise étrangère maanaam xaalisu bitim réew ndax booy exporté ñu la koy fayee xaalisu bitim réew mu dem ba bari ci réew mi loolu nag bu amee liñ naan monnaie xaalis bi ngay jëfandikoo valeur bi ñu ko jox fii ak bitim réew day yokk léegi nag yokk boobu sa xaalis di am day tax ku jóge réew mi ñëwoon yow ci sa réew di jënd si boo waroon a joxe junni xam na léegi day joxe junni ak ñeent téeméer ndax xaalis bi nga yorew valeur bi dafa gën a yokk xaalis bi dafa gën a am doole ku daan joxe junni pour jënd fii ab bagage ci réew mi mën naa am léegi day joxe junni ak juróomi téeméer pour am ko xam nga bu yàggee ci lu muy mujj dem ci yeneen réew yoo xam mën na ko faa amee lu gën a yomb di ko fa wute kon xanaa bu yàggee perte la lay indil koom-koom bi na mu daan doxee dana wàññeeku ña nga naan jaay bitim réew di ci am revenu boo xam ni am boo xam ni da nga ko def yeneen secteur di ko investir di gën a jëm kanam day wàññeeku ndax ñële dem beneen dëkk jënd ko fa da leen di gënal di ko jëndee dëkk bi nga xam ni seen xaalis dafa am doole ba booy jënd da ngay joxe lu bari kon yéen dem yeneen dëkk da leen di gënal compétitivité bi nga amoon mooy di mën a jaay lu gën a yomb ñeneen ñi compétitif day wàññeeku loolu bi mu amee ñu constaté loolu gis ñu taux de croissance bi amoon na waaye croissance bi kat taxul li ñu bëgg ñu am ko léegi après ci lañ dem nag ci année 1980 yi ñu daal dem ci ay plan yoo xam ni dañuy defaraat suñu taxawaayu économie koy plan d'urgence yi indi woon plan de redressement économique et financier xañ na ku mel ni président son excellence Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mi jiite gouvernement bi fan yi ñu ngi dégg naan dañuy teg ci réew mi lu ñu naan plan de redressement économique du dara lu dul nan daan dunde am bi état bi daan jël di ko def ci réew mi établissement yi ne ci réew mi muy kuréel yi ñuy liggéey ak yooyu nan daan utiliser nañ daan doxalee ñu xoolaat ko lu mën a ñàkk ñu dindi ko def ko fa ko gën a soxla di redresser waat économie bi di ko defaraat di ko ñoŋ-ñoŋal loolu amoon na bu ñu jëlee année 1980 1984 loolu amoon na plan de redressement économique et financier ngir finance bi état bi di def dépense yi état bi di def commerce bi ñu daan am jënd ak njaay bi ñu nag bitim réew yokkute bi prix daan am inflation ñu mënoon koo maîtriser liggéey ci ba nga xam ni dina baax ci waa réew mi plan yooyu amoon na kon Sonko ak son excellence Diomaye li ñu def xañ na du lu bees dañ koo taxawaatal jéem ko adapté ak fi réew mi toll mais lu musoon di am la buñ jëlee plan d'ajustement structurel yi fi amoon ba ay année 1992 xañ na boobu àndoon nag xañ na sunu mag ñi nañ ko xam li ñu naan départ volontaire demoon na ba ñenn ñi dañ doon nangu état jox leen benn montant ci xaalis ñu daal di génn ci nguur gi dem liggéeyal seen bopp parce que boobu charge bi nguur gi di am bëggoon nañ ko rationaliser ba def rek la nga xam ni mooy la ca mënta ñàkk léegi plan yooyu ñu indi woon ko fi ngir wàññi dépense état bi bu baax investir seen secteur yi ba nga xam ni ñun dañuy mën a compétir ak waa bitim réew di mën a jaay bu baax ci bitim réew di dugal xaalis devise yooyu dafa am solo ci dundin bi ñu am ak monnaie bi ñuy gérer tamit tegoon ay politique yoo xam moom lañuy wax politique sectorielle sàmm bi sàmm ñiy sàmm ñu tegal leen fa ay jaar ay yoon yoo xam ni mooy tax càmm gi egg fa mu war a egg ñiy bay ñu tegal leen fa ay politique ay yoon yoo xam mooy tax mbay gi egg fa mu war a egg ndax sunu mbay bari na ñu si doon yëngu mais mbay mi productivité bi mu am war a am la amul maanaam tey ni ma ko mën a waxee boo jëloon benn hectare boobu
nga am ci 2 tonnes 2 tonnes gerte nga dem ci beneen réew nga xam ne ñoom seen développement dafa sori engrais bi baax na ndox mi doy na liggéeykaay bi mën na ñoom hectare boobu au lieu que ñu si am 2 tonnes gerte 2 tonnes gerte ñu am ci juróom benn tonne gerte kooku bu ngeen demee di jaay est-ce que mën nga jaay li muy jaayee doo compétitif doo ko man léegi ñu bëggoon a financer par secteur bu ne ñu xool la fa jaadu ak nam war a doxee ñu doxaleen ko ba 1994 bi affaire bi xawee doy waar lool li ñu mujj mooy doole ji sunu xaalis amoon ñu wàññi ko muy dévaluation bi amoon année 1994 bi mu defee doon na mett ci ñi nga xam dañ naan liggéey ak bitim réew ndax bu ñu wàññee doole sa monnaie tey boo demoon bitim réew jënd fa benn oto bi daan la dikk 10 millions ci ñun comme sa xaalis léegi amatul doole pour mu mën a am la nga daan am 10 millions yi xañ na di nga def 10 millions ak ñett 10 millions ak ñeent ba buñ koy boo ci xaalisu dëkk boobu mu mën a tax nga am oto kon li ngay joxe day bari loolu benn la exportateurs yi bu ñëwee exporté jaay bu dee dañ leen a fay ci sunu xaalis ñoom buñ ko wecc koo ci seenu xaalis day xaw a wàññeeku mu nekkoon situation bu xaw a doy waar tamit ba taxoon ñu indi ñaari politique indi ay politique yeesal nag doxalin bi indi li ñu naan politique agricole indi lu naan la nouvelle politique industrielle politique agricole bi li ko taxoon a jóg mooy jël ñi nga xam ne dañoo nekk ci mbay mi dañoo nekk ci sàmm bi dañoo nekk ci napp bi te nekk ko dans le cadre familial mooy ñi nga xam ni ay boroomi kër la ñu ànd ak seen njaboot yor seeni tool yu ñuy bay boroomu kër la ñu ànd ak seeni njaboot yor ay gaal yu ñuy nappe boroomi kër la ñu ànd ak seeni njaboot di dem ci àll bi di sàmm ñu ni politique boobu mooy tax tey ki ànd ak njabootam di bay ñëw jàppale ko ba ndox mi gën a doy mu am engrais lam daan bay gën a ñoŋ lam ci daan jëli ci am gën a yokk ñu fexe ba suuf si muy bayee ñu wutal ko ay këyit yu wane ni suuf si moo ko moom léegi le foncier dañoo bëggoon titre foncier yi am ci ba ñu moom suuf si ñuy bayee gën a am doole ji ñuy bayee ba pare bu ñu bayaan ba pare li ciy yàqu day bari ñu koy tuddee les pertes post récolte dañ daan bay ba pare am lu bari waaye dencukaay moo xawoon a jafe daaw ñu ko mën a denc ba dañ naan bay ba pare sax am lu yàqu et ba léegi sax dañu ndax bu ñu xoolee ñi nekkee côté zone des Niayes bi bu yàggul dara dañu wane seen sobleeg pomme de terre mu bari bay yàqu kon ba tey sax mu ngi am politique yooyu loolu ko taxoon a jóg politique industrielle bi tamit li ko taxoon a jóg mooy bu ñu bayee napp ba pare ñu am ay usines yoo xam ni am machine yoo xam ni lay jóge ca loolu ñu mun koo transformer mu daal di commencer nag industrialisation bi usines yi bari jël jeunes yi ci réew mi ñu ciy liggéey usines yi di transformer ñu ciy dund di jaay ña ca bitim réew muy gerte gi muy lépp lu ñuy bay muy géej gi muy tamit miin yi li jóge ci sunu suuf or baa ngi fi zircon baa ngi fi buñ jëlee wàllum pétrole baa ngi fi gaz baa ngi fi yëpp dañoo war a mën a am suñuy usines yu koy transformer industrialisation mooy tax nga mën a jël bu baax a baax jeunes di ci liggéey bi ñu demee ba président Abdoulaye Wade ñëw en 2000 jafe-jafe yooyu yëpp mu ngi ci réew mi bi mu toogee juróom-ñaari at ba 2007 mu indi fi doxalin ndax lépp rek ci doxalinu réew mi la ñuy xool doxalin ñu tuddee stratégie de croissance accélérée maanaam am bi ci réew mi ñu fexe amin bi di gën a gaaw stratégie de croissance accélérée boobu li ci président Abdoulaye Wade bëggoon mooy ak administration am bi gën a yokk te lii tax mu gën a yokk xam-xam bi di gën a bari man bi compétence yi di gën a bari jeunesse bi koy liggéey gën a am taxawaay ci liggéeykaay yi léegi nag président Abdoulaye Wade li mu ci gënoon a jublu mooy am mën naa am ci réew te du gindi pauvreté bi ci réew mi ñàkk
day fekk am boobu ci réew mi ñeneen a jóge seeni réew financé ko bu ñu financé am bi am ba ciy génne la ca ëpp doole ñoom seeni réew lañ koy génnewaat dañ koy yóbbu duñ ko bàyyi ci réew mi et le fait que am bi ciy génn lu bari seeni réew lañ koy yóbbu lii des ci réew mi du bari ba mën a wàññi ñàkk gi ci réew mi loolu lañ naan croissance bi Abdoulaye Wade bëggoon croissance pro pauvre la croissance pro pauvre mooy am bi nga xam ne bu amee la ca ëpp ci réew mi lay des ba tax doomu réew mi seen ñàkk commencé di wàññeeku mais bu dee am bi nekk na junni juróom-ñett téeméer yépp ñibbi ca réewum boroom kon ñett téeméer doo nga des ci réew mi buñ ko séddalee tas ko taxul ñàkk dañ ci réew mi donte li am bi ci réew mi mu ngi yokku de waaye am boobu du yokk lu bari ci ay réew jàmbur la jëm croissance boobu c'est extraverti dañuy liggéey di jox réewum jàmbur muy réew ña fa indi matériel bi ñuy liggéey jumtukaay di ko yóbbu seeni réew président Abdoulaye Wade nag bëggoon ñu am croissance pro pauvre boo xam ni am bi ci génne la ci ëpp day des ci réew mi tax ñàkk ak ndóol di denc ci réew mi yàlla def bi ñu indee stratégie de croissance accélérée Abdoulaye Wade président Abdoulaye Wade juróomi at rek la fi defaat 2012 mu dem son excellence président Macky Sall li ñëw moom nag doon na liggéey ak Abdoulaye Wade même administration bi la newoon xëy na li mu xam lu baree bari mën nañu ci wetu Abdoulaye Wade la ko xamee bi mu ñëwee comme xam nga nguur moom bu beesee taxaw ñaare il faut ñu indi seeni definu bopp pour mën a teg ñu ne lii kat plan bi diwoo ko fi bàyyi président Macky Sall indi li ñu naan le plan Sénégal émergent plan bi nga xam ne bu ñu ko tegee ay jaarin la yoo xam buñ ci jaaree war na ni yokkute ba ñëpp yëg ko plan boobu nag lim doon mooy croissance bu am doole maanaam am bi ñuy liggéeyee ci réew mi mu am doole dindi ni sunu économie bindoo woon liggéeykat yi niñ dajaloo woon ci mbay mi te mbay mi productivité bi taxul mu am doole ñu fexe ba engrais bi gën a baax ndox mi gën a doy ba ñi ñuy soxla ci mbay mi sax du bari ba pare indi quantité bu bari ñu yóbbu ko nag ci naan secteur secondaire léegi nag liggéeykat yi dajaloo ci fi usines yi ne machine yu am doole yi liggéey ba bari mu aspiré nag liggéeykat yi léegi nag di yóbbu ci li naan secteur tertiaire muy wàllum commerce bi wàllum transport bi wàllum éducation santé bi tertiaire bi ndax ñun suñu réew yi li ñu ciy gis lu bari mooy secteur secondaire muy wàllu usine yi bariwul li ñu naan ce secteur est en panne dafa doxut ba tax na mbay mi nga xam ni ñu bari nga fay liggéey yeen fay amee du travail décent du liggéey boo xam ni mën na laa yor ak yorin ba war yow ak sa njaboot au lieu que usines yi bari fi ñuy liggéey boo jógee ca mbay ma napp ba rek ak sàmm ma daanaka dafa dem directement secteur tertiaire muy transport muy commerce tey dëkk yu mag yi boo fa demee ñaata jeunes ñoo fa yor ay jakarta di liggéey demal sunu marché yi ñaata ñooy def commerce waaye malheureusement dañ ko xam commerçant boo xam mën naa yori milliard la muy embauché du mat fukki nit mooy ñiy jàpp ci magasin du mat fukki nit nga jël benn usine ñun la usine bi lu ëpp ñaat téeméer nit a ngi fiy liggéey du taxaw guddeeg bëccëg day dox commerçant ba yori milliard du jël lu mat fukki nit donc secteur tertiaire bi service yi maanaam li ñuy jël ci nit moo bariwut léegi nag bi ñu jógee ci mbay mi sàmm napp bi rek dem ca secteur boobu dañoo waroon a jaar fi ñu naan secteur bi nekk ci diggante bi muy nag wàllu usines yu mag yi te usine mooy doxal réew comme usines yi bariwul ñun mbay meeg sàmm mi ak napp bi dañuy pare ressource ba fay jóge ñu jaay ko waa bitim réew ñoom ñi am usine ñu defaraat ko ba mu nekk jëfandikukaay boom dañuy jël rek jëfandikoo mais jaayaat ñu ko ci lu ëpp doole lañ leen ko jaayee ñoom te saay boo jëlee matériel boo jëndee bitim réew jàppal ni usine ba ko defaree bitim réew doomu réew ma kon ñu ngi leen di gën a jël ñuy liggéey ci usine boobu di la gën a jaay te téléphone bi saay boo ko jëndee bitim réew usine ba ko defar ca réew moomu doomu réew ma yow yaa ngi leen di liggéeyloo yow sa doomu réew est-ce que yaa ngi leen di liggéeyloo déedéet mais yaa ngi liggéeyloo doomu réewu jàmbur ñu bëggoon nag ak surtout politique industrielle bi lii génne secteur primaire mbay mi sàmm bi napp bi
am usine yu koy transformer fii ci réew mi di jël ñu bari ñu fay liggéey di ko joxe ci secteur tertiaire commerçant yi jël ko ca usine ba di ko jaayam nag ci réew mi transporteurs yi di leen ko transporter lépp ànd di dox mais ñun usines yooyu moo fi amul doole moo taxoon ñu bëgg a créer ay chaîne de valeur ñii di napp di bay di sàmm di jox usines yi ñu koy transformer di jox commerçant yi ak transporteurs yi ñii di transporter ñii di jaay mu ànd nag bokk doxali tant que économie bi amul loolu développement bi day jafe donc boo xoolee Macky Sall président Macky Sall li mu indi woon loolu ci la bokk changer doxinu économie bi mine yi wax na ci mine mooy lépp li ñuy jëfandikoo mu jóge ci wàllu suuf or baa ngi fi Sénégal la may na ko am na or am na zircon am na phosphate ci lu yàggul am na pétrole am na gaz donte gaz bi lu bari ñun ak Mauritanie ñoo ko bokk GTA bi xañ na ñun ak Mauritanie mais donte ñoo ko bokk am la fi mu ne nii ñun pétrole bi ñuy am mënaguñ koo defar ba bu génnee rek ñu jëfandikoo ko directement déedéet pétrole bi bu génnee dañ koy yóbbu ci yeneen réew yaakaar naa Nigéria mu ngi ciy def lu bari transformer ñu ko bañ mën koo jëfandikoo ñu indiwaatal ñu ko mais loolu ay charge la boo ko di indee war koo yóbbu ci yeneen réew transporter ko fayal ko transport ñu defar ko fa nga fay ñu transportaan nga fay ba ni ko suñum réew mais dinañ yàgg yi dinañ yéex a yëg yokkute bi jógee ci pétrole bi gaz bi léegi nag il faut ñu am jumtukaay yoo xam ne ñun ci boppam bu génnee ñoo koy transporter rek jox ñi li ci réew mi soxla yombalal ñu ko jaay nag li des bitim réew loolu nag amagul donte pétrole génn na gaz génn na mais man boobu amagul demal Sabodola gi Kédougou or ba fay génn kenn daa xam nu mu toll mais or bi ñun suñu réew mënagu koo transformer suñu jigéen ñi liñ ciy utiliser ak yeneen domaine liñ ciy utiliser dañ koy yóbbu ba bitim réew ñoŋ-ñoŋal ko ba mu nekk li mu war a ne ñu indiwaat ko suñu réew yi mu jege woon diñ ko jaay ci lu jéggi dayoo économie boobu kañ lay jëm ci kanam rek industrialisation amaguñ ko mais mënta ñàkk ci développement mënta ñàkk ci jëm ca kanam infrastructure yi tamit bokkoon na plan boobu président Macky Sall tegoon mooy dem ak dikk bi yoon yi infrastructure nag dafa bari fu ñu ko mën a jële infrastructure de transport est-ce que li yor transport bi oto yi koy yor ak camion koy transporter train yeeg boo demee dëkk yu mag yi train yi ñoo gën a mën a transporter est-ce que am nañ ci lu doy est-ce que mel na ni mu war a mel énergie bi infrastructure yi nga xam ni d'énergie la énergie bi muy wàllum courant bi di wàllum pétrole bi gaz bi tey jii courant bi lu bari pétrole moo ko daan doxal mais léegi ñu ngi commencé solaire bi ñu ngi ciy tirer lu bari éolienne bi nga xam ne da ngay romb parfois ngelaw li di tourner seen plateau yi ñu koy tourner muy produire énergie hydroélectrique courant bi nga xam ne ci ndox mi lay jóge yooyu yëpp baax na te yooyu dafa nekk xeetu énergie boo xam ni moo gën a propre maanaam bariwul gaz carbonique bi muy sànni muy yàq suñu dëkkuwaay di indi changement climatique bi nga xam sànq wax nañ ni baaxul sax ca mbay meeg sàmm mi et président Macky Sall ci PSE bi indi woon nañu naan pôle économique yi maanaam dëkk yi nga xam ne ñoo bokk lañ fay def ñu boole leen ay politique yoo xam ni ak indi leen usines yu baax ca lañ fay defee mu nekk ay pôle économique tey ku dem zone Diourbel Kaffrine boo ko boolee ak benn wàllu Kaolack demoon nañ bu tuddee ko bassin arachidier la fa daan génn ci gerte kenn xamul nu mu toll mais warta mën a am usines yoo xam ni ñii chocolat la ñuy defar ñii tëga-dëga la ñuy defar ñii dëwlin ji la ñuy nal di ko defar ñii buñ ko nalee ba pare ràkkal la ñuy defar ngir jur gi usines yooyu war na fa mën a am léegi loolu lañ bëggoon a créer nag pôle économique yoo xam ni secteur primaire dafay am bay sàmm usines yi koy transformer dafay am jox ko commerçant yi ñu yóbbu bul xam ñaata jeune fa mën a liggéey ak capital humain bokkoon na ci d'ailleurs président Macky Sall ci la yokk université yi Matam Tamba Chine Saloum yokk université yi parce que bëgg ñu gën a diversifier yaatal xam-xam yi tamit mu ne xam-xam yu pratique tamit boole ci moo tax technologie bi gën cee yokk président Macky Sall amoon na ci ay résultats
Sénégal croissance bi demoon na ba soreetul 10%, mais nag malheureusement ñaare nattu day am. yàlla def li ñu naan feebaru coronavirus nag ndeysaan egg ci réew mi, du sax réew mi, réew yëpp, réewu àdduna bi. coronavirus boobu nag indi fii liggéeykat yi mënatuñoo liggéey normal, di tëj réew mi, doxalin bi xaw a jafe ba wàññi nag am boobu commencé woon di am ci réew mi. mais teewul Sénégal réew yi si tane woon la. bi président Macky Sall demee ndaxte nag réew moo jël ci àdduna bi kenn ku ne da ngaa ñëw indi mission, sa mission bu paree da ngay dem keneen ñëw. ñoom bi ñu demee ñu indi fii son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ànd ak ñi mu àndal ci liggéeyam, premier ministre am di Ousmane Sonko di ko jàppale ci liggéey bi, jiite gouvernement bi. ñoom it comme li ma waxoon, nguur bu ñëwee ci réew mu mënti doon li fi Macky Sall tegoon mënoon nañ am yuñ ci corriger, yuñ ci changer doxal ko, mais déedéet, nguur gu ñëw ñaare day indi téereem, lañ ko mën a waxe téereem boobu ci lay wax li nga xam moom la bëgg doxali réew mi. yi fi newoon mën na ni yii dama koy garder waaye yii dama koy dindi teg fi yeneen. kon son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci la indi li naan plan Sénégal 2050, ñu ngi 2026, kon fii ba ñaar fukki at ak ñeent ci kanam jàpp nañ lool moo war a mën a dox pour jaare fa sukkali réew mi ci domaine yépp, ci fànn yépp. waaye plan boobu ñu teg ko ci ay piliers. économie bi dafa war a compétitive, sànq wax naa ko fi. baykat bi hectare bu ne bu dee jëlee 2 tonnes gerte, nga dem ci am réew ñoom hectare mu jëlee juróom benn tonne gerte, kooku mënoo jaayee ndoog moom ci même njëg. Diomaye Faye ak administration ñu ni il faut sunu économie mën di xeexandoog économie yeneen yi di ci génn. ba pare moom boppam, économie bi moom boppam, engrais bi ciy dem ñu defaral ko suñu bopp, ndox mi ciy dem ñu wutal ko suñu bopp ba mu doy, suuf si mu laaj ñu jox ko suñu bopp, xaalis ba ca war a dem pour loolu am ñu amal ko suñu bopp, machine yu koy transformer ñu amal ko suñu bopp. économie bi moom boppam, bañ a dépendre trop ci bitim réew. développement humain lu ko soxal la tamit, wàllum xam-xam, non seulement xam-xam, mais xam-xam boobu boo ko amee day tax nga mën a pratiquer ko, muy liggéey boo xam da nga ko ciy def am bi di gën a yokk. gouvernance tamit lu ko yitteel la ci plan bi mu teg, maanaam ni ñuy yoree amu réew mi ci fànn bu ne nag, muy wér-gu-yaram, muy éducation, muy mbay mi, muy napp bi, muy sàmm bi, fànn boo jël rek dafa bëgg nañ ko daan yoree gën a baax. financement bi nu mu daan demee ndax jaar na ci yoon, suuf si buñ la ko daan jox nan la daan demee ndax jaar na ci yoon, institution yi ñu fi teg, kuréel yi war a saytu lépp est-ce que nañ koy saytoo jaar na ci yoon, ndax corruption bi deñ na ci secteur boo jël. moo tax ñaari ngay dégg ñoom li ñu ci wax di bari, est-ce que corruption bi deñ na, kenn ku ne lañ la war a jox nga yayoo ko ñu jox la ko, est-ce que yaa ngi ciy jot, est-ce que dañuy dénk, est-ce que ñu mat a dénk lañ, est-ce que ñu man lañ leen di dénk lañ. kon gouvernance bi tamit ñoom bi ñu egsee nguur gi dañ cee def, en tout cas def nañ ci, jox nañ ko gëdd bu wér a wér. ba ñoom jàpp nañ ni at mii ñu ne bi wees at mii ba yenn at yi di ñëw war nañoo dem ba amu Sénégal nekk ci croissance bu naan 2 chiffres, xam na egg ci 10 wala juróom-ñeent jëm 10. maanaam ressource pétrole ak gaz, muy am bi jóge ci suuf di pétrole di gaz di phosphate bi, bëgg nañ ñoom kon li ñu wax sànq am ñu koy transformer, am ñu koy ñoŋal ba tax ñun ñu koy defal suñu bopp, bañ koo jox koo xam bu ko liggéeyee day jël la ci am daanaka yóbbu réewam. souveraineté économique boobu ñu ngi ciy dox. teg ko nag ci wàllu énergie, surtout pétrole bi ci feeñ, ñuy ñaan liñ ci mën a amee jëm kanam te réew mi di ko jariñoo. gaz bi bokk na ci ak yeneen nga xam Sénégal da koo amoon. bu loolu weesoo wàllum infrastructure ak BTP, wàllum bâtiment yi, liggéey bâtiment, ciment bi ñun macha allah Sénégal am na phosphate, ciment bi war a gën a mën a yomb ba ñuy yëngu ci wàllu bâtiment am bi yomb ci ñoom, ba tax secteur boobu mën a jëm ci kanam,
ba même moom li mu daan jël ci liggéeykat gën a yokk mais bu ciment bi soo seeree lool peinture bi ñuy jaay cher lool mais ko koy liggéey bu paree mënu koo jaayee ci lu yomb ndax coût bi la mu koy dikke mooy xaw a bari loolu tamit politique bu jëm ci wàllu état bi fi nekk nii la stabilité politique tamit lu leen yitteel la mooy jàmm ji ci réew mi parce que nag luñ mën di wax it réew bu amul jàmm kenn mënu faa liggéeyee sa xel sax du daal pour nga toog di investir di liggéey te ki jige réewum yor ay milliards am ñoom alalam bu bëggoon a investir Sénégal guerre bi tàkk day jaar jël alalam ñibbi réewum kon jàmm il faut mu am ci réew mi ngir investissement am liggéey am croissance mën a am développement mën caa toog donc loolu tamit lu yitteel nguur gi fi nekk la bu loolu weesoo partenariat public privé mooy nguur gi ci bu njëkk nguur gi moo daan def lépp moo daan yanu lépp léegi nag nguur gi dafa bëgg secteur privé bi mooy ñi yor seeni alali bopp lëkkaloog ñoom ñu bokk yenn liggéey yi te yenn autoroute yi ñu fi tabax da ngay dégg ñu ne état ak yenn entreprise ñoo bokk tabax ko buñ ko commencé di exploiter ñuy liggéey di séddoo mais loolu dina tax état budget bi mu yor mën cee def yeneen priorité la mu daan def fële wàññeeku privé bi di ko mottali moom mu mën a diversifier def ci yeneen secteur te lu am solo la amit responsabilité bi dañ koy partager de privé moom dina def ba nga xam ni investissement boobu yokkute rek a ciy génn ndax moom da ciy gis boppam moom responsabilité ngeen ni partager dina gën a baax ci liggéey bi que état moom ko rek jox ko ay fonctionnaire xañ na yorin bi mën na des léegi dañ ciy boole privé bi ñaare nag ñu ñëw nag ñetteel tomb bi mooy obstacle yi nga xam ne ñaare moom la développement dem lan mooy gàllankoor développement bi transformation locale bi wax nañ ko da ngay dem ci dëkk-dëkkaat yi ñuy bay di napp di def lépp mais ndeysaan mënuñu koo transformer bañ mën koo jëfandikoo ni war dañ koy jël jaayee ko noonu te boo koy jaay noonu du am benn valeur kon transformation locale bi des amuñu doole juñ ko defee loolu gàllankoor la day tax dëkkin yooyu ñaari ay dëkk la ñuy doon yoo xam dañuy bay di napp mais na dëkk ba war a mel sax du ko mel secteur informel bi problème la ci sunu réew yi secteur informel nag dafa nekk ñoom dañuy liggéey ba pare lu mel ni sunu réew yi ñoo yanu lépp mais ni yoon bëgg ñu koy doxe day des soit comptabilité ba ñuy def day des prise en charge sociale ba ñu warloog seen liggéeykat day des liggéeykaay ba ne ñaare duñ fay yàgg lu bari da cee sooxe économie lay doon boo xam dafa sooxe ñun nag Sénégal boo jëlee liggéeykat yi daanaka téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ya daanaka ca la ñuy yëngu transport beeg commerce beeg daanaka ñu bari ci la ñuy yëngu ñiy defar dàll yeeg ñu bari ca informel lañ ne boo jëlee am bi ci réew mi daanaka téeméer boo jël ci gàttal juróom fukk ya ca la jóge te dafa ne secteur boo xam du productif am ba muy liggéey day yeex du gaaw du bari na mu war a bare ba loolu day indi vulnérabilité économique après day indi maanaam yokkute bi day des lool ci wàllum économie importation yi tamit dañ cee dépendre trop li ñuy lekk ak lu bari ci dëkk bi li ñuy lekk daanaka la ci ëpp doole ñun liggéeyuñ ko day jóge ci beneen réew technologie bi matériel bi ñu yor daanaka lu si bari jógewul ci suñu réew beneen réew lay jóge loolu tamit problème bu rëy la dette bi ak déficit public bi dégg nañ jamono yi nguur gi di wax bor bi ñu fi bàyyi daa bareeg bu ñuy fay bor bi ay gàllankoor lay doon parce que dañoo mënalagul suñu bopp li ñu war a mën leb bi ñuy leb ci yeneen réew dañ koy fay bi nga koy fay boo bëggee di ko di fay sa waa réew li leen état bi war a di fay di investir li nga war a investir bu yàggee rek am fu sooxe te bor ba moom ala kulli yàlla da nga koy fay kon li nga war a investir ci réew mi mooy mujj sooxe moo tax bor bu bari bu yàggee rek gàllankoor la moom mel ni ko yor këram di liggéey am salaire am bor boo xam ne tax na weer bu dee bu ko fayee waa këram sax duñu am lu mat lu ñu mën a dundee day mujj diis gann ci yow loolu tamit gàllankoor la chômage bi jeunes yi nekkee war a am liggéey mais am liggéey bi des nga gis ñoo xam ne jàng nañ ba am seen diplôme li ñu naan yéey seen diplôme toog ay at nga di ko tax yaa ngi liggéey mu ne liggéeyuma
tool ya bu ñu fa concentré wu dem ñoom ñëpp ci tool ya li muy génne léegi sax xañ na engrais baa ngi commencé yokk ñu ngi indi engrais chimique yi muy yokk productivité yi ñuy ñaan loolu jëm ci kanam kon jeunes yi ñàkk liggéey bi ñuy ñàkk liggéey baaxul ci suñu économie yenn obstacle yi tamit day nekk ci ni ñu yoree suñu am yi surtout corruption bi bare wala kuréel yi war a doxal di économie bi doxee bu dee yorin bi baaxul suñu économie muy gouvernance beeg corruption bi lourdeur administrative ki war a lijjanti ay këyit ngir démarrer benn usine mais këyit yooyu muy lijjanti rek mu def ci temps boo xam ni sonn ci coono boo xam ni këyit yi du pareegul mënta démarrer dara yeexin woowu nekk ci sunu administration bi yeex gi mu yeex ñaare day gàllankoor lu bari ci liggéey bi système éducatif bi tamit ñun jàngalekat yi war nañ ko xoolaat ba ñiy génne ci sunu jàngukaay yi bu ñu génnee rek nekk ñu waajal woo xam ni dañu mën a commencer di liggéey mucc ayib waaye bu dee boo jàngee pare di nga def ay juróom-ñaari at ngir commencer di gën a xam liggéey bi loolu war nañu xoolaat tamit ak filière yi nga xam ni dafa tolloog jamono muy technologie heureusement université yi bees yi boo xoolee ñu ngi commencer di jëm ci yoon woowu lu am solo la infrastructure yi manqué ci réew mi tey boo demee si réew yi ëpp doole si àdduna bi train yi dafaa bari train day yombal dem beeg dikk bi lim mën a jël ci transport oto yi mënuñu koo jël infrastructure de transport dafa des infrastructure aéroportuaire yi dafa des infrastructure minière yi dafa des li ñuy liggéeyee ci liy jëm ci wàllu suuf donc poñ bu mujj bi bu ñu synthétiser li ñu fi wax lépp dañuy jàpp ni suñu modèle économique fi nga xam ne ci lañ mus a teg suñu économie pour jëm ci kanam egg ci li ñu naan développement il faut liy jóge ci suuf si ñu mën ko faa jële mën koo transformer mën cee jël li ñu soxla jaay li des économie bi ni mu informé ba du mën a embaucher ñi mu war a jël il faut ñu formaliser ko teg ko ci xaralay bees yi ba mën a jël ñëpp ñuy liggéey capital humain xam-xam bi il faut ñu moderniser ko ba mu tolloog jamono yorin wi ñu yor suñu réew gouvernance bi institution bi wàññi corruption bi yorin wi sell il faut mu am loolu mënta ñàkk kon suñu doxinu ni suñu économie bindoo il faut ñu xoolaat ko bu laajee ay pôle yi ñu wax sànq dajale ñu bokk liggéey ci ay dëkk ñu teg ko fa ak usines ya yeew ak ñoom ñu teg ko fa mu nekk ab chaîne mënul ñàkk comme waxtu wi dañuy xaw a dab nag mënoon nañ ko gën a yaatal waaye comme waxtu wi dam nañ ñu jël kàddu gi rek delluwaat ko ki nga xam ne mooy modérateur bi di fàttali rek ni wax dëgg yàlla liggéeyub Sëñ Tuubaa bi ñu woo ni mbégte dëgg la ci ñun di ñaan mu nekk liggéey boo xam ni day gën a jëm ca kanam te am nañ sax yàqin da liggéeyub Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am donc di sant ñi nga xam ni dundal koor bi ñoo ko jiite yor ko di def liggéey bu mucc ayib donc Serigne Abdoulaye Diouf ñu lay delloo kàddu gi. macha allah professeur kàddu yu rafet na. ñu ngi lay béggee macha allah di kontaan di ñaan yàlla yokk xam-xam bi parce que macha allah nii nga mel ba yàlla dogal na bi ni xamante université nga yor ma sama master de matière bu ñuy wax firme bancaire nga def cours ñaar yoon rek génn ma ne sama collègue yi bu yàlla dogalee ma pare sama master damay ñaan yàlla pour mu encadrer ma def doctorat bi ma paree nag sama master def naa lépp pour lijjanti ba yàlla def nga jàppale ma ci di la ñaanal maa ngi koy wax léegi jatara sa oyof rek macha allah yegg na fu ne di ñaan yàlla la yàlla dooleel yàlla gën la kàttanal yokk sa xam-xam ci barke Seexul Xadim waxtaan wi nag am na solo ñu ngi ko wax ci wàllu koom-koom lan moo koy indi ak lan moo ko mën a gàllankoor ak yan yoon la mën a jaar ba dem ca waxtaan nag ci dikk ni koom-koom nit ñi dañ koy jaawale ci li wax croissance nit ñi dañ koy jaawale ak li ñuy wax développement mu xaw a nuroo tuuti mais xaw na am tuuti ak coppatiku seen diggante ndax bu ñu waxee wàllu développement daa gën a xóot parce que développement dafa laaj terme yu baree bari da indi ay loo xamante ni ba cité na sax auteur boo xamante ni ñu wax François Pérou
yàlla dogal na sax bokkul ci diine l'islam mais li mu gën a wax dëgg mooy comportement humain mooy jikko yu rafet njàng ak doxalin wu rafet loolu mooy yóbbu di développement nekkul ni li nga am rek comme koom-koom rek mooy tax développé parce que boo développé amee koom-koom te xam-xam nekku fa la nga yor ci koom-koom du la jariñ dara yar aussi itam day daal di intervenir foofu loolu macha allah professeur tënk na ko fi wax na itam ci wàllu tey jii indi na ñoo xamante ni ku ñuy wax borom xam-xam bu ñu woowee Rousseau moom pour wax ni développement pour mu am rek doo tëb rek yegg ca dafa am yoon yoo xamante ni dañ caa war a jaar bi ci njëkk bi moom mi ngi wax ci wàllu société traditionnelle tey bu njëkk nit ñi dañoo amoon ay tool xam ne da nga naa nekk say tool di bay xam sa cosaan xam lan moo la war nga nekk ca léegi ñu ni bu loolu amee nag léegi ñu ni faaw ñu jaar ci état bi ni wax waaye décollage léegi nit ki bi mu bayee ba pare léegi bay boobu rek bay dunde rek bu fekkee da ngay bay dunde yow côté fi nga nekk côté bi nga nekk doo fi mës a jóge waaye nag li nga bay yoon la nga mën ko indi ay coppatiku yoo xamante ni da lay jariñ ci beneen côté beneen fànnam boo xamante ni même di nga ko mën a jaay dimbali ci ñeneen ñi nga xamante ni bëgg nañ bay sax mais mënuñu bay mi njëkki ci loolu nag mu ñëw wax ci wàllu maturité bi nga defaree ba commencé nag di bay indi ay coppatiku ci sa wàllu mbay yoon la nag nga mën a defar nag changer defar say usine yoo xamante ni mbay mi nga doon bay da nga koy mën a transformer di ko mën a jaay di ko mën a yóbbu ci réew yi nga xamante ni tey ñoom ni ma ko waxee léegi rek bay wala fu ñu bayee doon na ay jafe-jafe ci ñoom tey jii ñu xam ni mbay mi na nga xamante ni parfois day am obstacle yoo xamante ni ay jafe-jafe yoo xamante ni bokk na ci ni mooy koom-koom gi jóge ci wàllu mbay mi bokk na ci li koy tardeel lu ci baree bari mooy gis nañ que ni environnement bi tey jii ñun ñëpp dañuy seetlu gis mu jekki-jekki tàng loolu li ko waral mooy maanaam jafe-jafe yi avancement de la technologie bi parce que ñun ñëpp moom la ñuy ñaan waaye nag parfois loolu day indi ay njeexintal ci société bi tey jii taw bu nga ko waxee léegi rek da ngay mu waroon taw mois de juin léegi dañuy gis taw bi day dem bu août wala bu tawee sax nawet bi léegi weer rek lay doon te loolu lépp rek ay jeexintal yoo xamante ni ñun ñoo ko def mooy répercuté waat ci société bi di répercuté waat ci environnement bi tey jii ñu waxaatam aussi ci li nga xamante ni mooy levier du développement mooy fan lan mën a jaar ba développé yan yoon lan war a mën a jaar ba développé bi ñu defee loolu nag xam na ni ñun bi ñu amee suñu indépendance boobu ba léegi ci 1960 ay njiit yu bëree bëri macha allah jaar nañ fi kenn ku ne day def say programme indi say politique économique indi say yoon yoo xamante ni xaatim say téere yoo xamante ni jàpp nga ni buñ ci jaaroon rek incha allah rabi day daal di mën a jëm ca kanam. loolu bi ci 1980 commencé woon nañ ko fa tey jii lu mel ni am na luy xew léegi ñu koy wax lu mel ni plan de redressement économique doon na loo xamante ni kàddu gi mën naa ni siiw na jamono bii waaye nekkul ni gouvernement bii fi nekk ñoom ñoo ko fi indi parce que 1980 amoon na plan de redressement nag buñ koy tekki mi ngi mel ni tey jii boroom kër gi mu yor charge boo xamante ni day daal di diis ci moom. léegi nag daañu xool nu ma mën a wàññee yenn charge yi ba daal di mën a li ma doon am fu ma koy dugal moom feneen fu ma ko sàkkanaan dafa am benn boroom xam-xam bu ko doon expliquer jamono jee muy expliquer lu mel ni plan de redressement mu wax ko ci wàddu olof yu am solo sax dafa benn kilifa boo xamante ni ñaari kilifa lan kenn ki dafay ñëw may ko benn oto bi daal chaque jour muy paan rek lu mu dencoon ci wàllu koom-koom rek oto bi lekk ko lu mu dindi rek doon ko defar oto bi rek di dépanner waat xaalisam di dem daal yebal taalibe yi ni leen puus leen oto bi ngeen yóbbul ko Sëñ diw ni ko li mu fi fekkoon lekk na ko te li ko fi fekk tam lekk na ko kooku moom noonu la expliquer plan de redressement économique kon loolu macha allah ay jëmtukaay la yoo xamante ni gouvernement bi fi nekk ñoom lañ teg pour xam ni suñuy dépense dafa bari ñu xool fu ñu ko wàññee ak boo ko wàññee foo koy dugal feneen pour mën a suqali foofu bi ñëwee tam aussi xam na ni tey jii 1994 tey jii amoon na lu fi xewoon lu ñuy wax dévaluation de la monnaie mooy wàññi sunu doole xaalis loolu nag mi ngi tënkoon ci ñaari politique am na bu ñuy wax politique agricole ak politique industrielle politique agricole boobu nag ñu wàññi li nga xamante ni mooy yàq gi gaspillage bi bari na lool ñu wàññi ak xoolaat noo xamante ni ba tey jii
bu nu bayee lépp loo xamante ni mi ngi suqeeku ci mbay mi ñu def ko de telle sorte que yàqu-yàqu du ci am. gis ngeen parfois suñ mbokk baykat yi dañuy bay ba pare boo bayee ba pare parfois foo am foo ko dugal lay daal doon problème da ngay obligé sax di ko tuur wala nga di ko sànni wala nga di ko maye te loolu lépp waroon na noo mën a defal jëmtukaay yoo xamante ni loo bay loo ci jëfandiku da nga ko mën a defaraat ba yóbbu ko beneen réew mu indi la beneen koom-koom bu dugg ci sa réew. bi ñëwee loolu nag yàlla dogal na bi ki mel ni président Abdoulaye Wade bi fi ñëwee indi na fi ay programme yoo xamante ni da koo tënkaloon pour bëgg maanaam changer koom-koomu réew mi. loolu nag yàlla dogal na aussi tey gis ngeen gouvernement yi obstacle bi ni am ku ñëw rek da ngay daal di indi sa politique indi sa benn programme parfois continuité bi day daal di doon jafe-jafe te doon na loo xamante ni nag moo doon am tey jii nga xam ne man kat kii moo ma fi jiitu indi na programme am bi ci lii ci am solo moom dama koy def mais li ci amul solo dama koy changer waaye gis na ñaare parfois dañuy changer lépp loolu nag indi ay jeexintal yoo xamante ni day daal di bokk na ci li nga xamante ni moom moo du gën a sonal. jamonoy 2007 lu mel ni accélération de la croissance comme ni ko le professeur waxee léegi commencé woon na di am ci jamonoy Abdoulaye Wade waaye nag dafa am ginnaaw bi yoo xamante ni lu bëree bëri rek dañ ko cee seetlu muy croissance extravertie lépp loo xamante ni ci wàllu koom-koom la ñun dañ koy jëggaani te nag yoon na nag ñu defar loo xamante ni indi méthode changé ba lépp loo xamante ni tey jii ñun buñ ko jëggaani fenn mais fii lañ koy defare parce que nag bu fekkee ne lu ci bëri da nga koy jëggaani ina arif di nga toll moment boo xamante ni yow développement bi nga wax da nga koy dégg rek waaye doo ca gaaw a yegg te loolu nag li koy saafara bokk na ci transformation yi ñu koy defee fii ci suñu réew mi ba Macky Sall bu ko yàlla tegee ci réew mi 2012 bi mu duggee bi mu defee plan bi ñuy wax PSE dafa créer ay pôle ñuy wax pôle de développement tey jii ak pôle économique ñu xam ne Diourbel gii fi la ñuy wax bassin arachidier ku ne xam ne ni mbayum gerte côté bii la gën a amee doole pourquoi pas ñu defar fi ay usines yoo xamante ni maanaam macha allah day recruter ay nit recruter ay doomu aadama ñu ciy liggéey transformer chocolat ainsi de suite beurre diwlin gi yépp ñu mën koo defar fii nga xamante ni tey région de Diourbel bi ci boppam day doon loo xamante ni tey jii macha allah ay nit ñoo fi ñëw liggéey waaye kenn dootul jëmati fenn di wuti Dakar di daani sa doole. tey jii exemple bi ma doon wax ak sëñ bi léegi rek mi ngi mel ni tey jii màggalu Tuubaa gi xool leen ñaata kër ñoo fi rey ay nag ba xoolee bi ñu xoolee bi def étude yow gis nañ que ni lu mu néew kër gu ne lu mu néew ne dina dépenser lu mat 700 000 nga gis am ñoo xam te moom dina dépenser sa lépp lool ci màggal gi xoolal li fi indi ci ay nag pourquoi pas ñu defar usines yoo xamante ni tey jii day dem ba dàll der yi ne dootoo ko jënd ci feneen mi fii leen koy defaree. boobaa ñoom ñeneen ñu recruter fii ak yeneen yoo xamante ni tey ji yooyu yëpp day doon problème yoo xamante ni day suuxeel suñu réew macha allah di ko tënk foofu rek pour bañ a gën a guddal loolu nga xamante ni tey ji professeur développé gën a lottu nañ ci lool pour jaar ci li nga xamante ni moom wax na ko macha allah di la ñaanal professeur ni ma ko waxee woon rek yàlla na la yàlla yeggale fi nga bëgg a yegg macha allah ci barke Seexul Xaadim jërëjëf macha allah. ok amiin kon jërëjëf professeur Baye Abdou Diouf ci modération bu am solo boobu xam naa mu mel ni waxtaan bu am njariñam am solo gum am solo moo tax xam naa question yi fi wadd bari na trop waaye xam naa dañ ci njëkkante waxtu rek liñ ci temps bi may rek ñu posé ko bu ko defee professeur indi ci ay tontu incha allah xam naa bu ñëwee ci question bi ci njëkk rek ci laaj mu ne quels sont les obstacles au développement économique du pays sous-développé. waaw jërëjëf ñu ñëw ci question boobu xañ na sànq bi ni yaatal sax xaw nañ cee ñëw ndaxte problème yi ñu am obstacle yi ëpp ci suñu économie mooy benn développement local bi dafa sooxe maanaam boo duggee ci sunu dëkk yi dëkk boo ci dugg boo xoolee secteur primaire bi moo ëpp doole ci réew mi muy mbay mi muy sàmm gi muy napp gi mais dafa nekk loo xam ñoom bu ñu ko defee ba pare ressource bañ cay génne dañ koo war a mën a transformer ba mën koo jëfandikoo directement te buñ ko transformer ci lay nekk produit bi ñuy wax à haute valeur ajoutée ci nga koy mën a jaayee ci njaay mu am solo
loolu nga mën cee jël mën a investiraat ci yeneen domaine te transformer ba nga koy transformer da nga ciy jël doomu réew mi ñu siy liggéey mais ci sunu dëkk yi boo demee investissement bi mu laaj capital bi am gi mooy manqué duñ ko mën ba loolu dafa sooxe ñaareel bi mooy ci sunu réew yi dafa bari li ñu naan secteur informel dafa bari dafa prédominant et secteur informel ñaare nga jël ko ci commerce bi nga jël ko transport bi sànq maa ngi koy wax da nga jël commerçant boo xam ne am nay milliards xañ na mais buñ la xee ñim embauché matul fanweeri nit ci alal ji mu yor parce que secteur tertiaire la ne ci service bi la ne muy transport tey jii nit ki yor otoom di liggéey xañ na moom ak benn apprenti rek la transport bi mooy doxee noonu surtout bu dee bu informel boobu surtout bu dee bu te informel bi moo ëpp doole sunu am ci réew mi téeméer boo jël juróom-ñeent fukk yi secteur informel moo ko liggéey te secteur informel du entreprise yu bari doole du commerce bu bari doole loolu bu weesoo sunu réew yi am na beneen gàllankoor mooy lourdeur administrative tey kenn ci ñun bu jógoon bëgg a taxawal usine këyit gu ne dinañ la ko wutloo te këyit gu ne boo koy wut fa nga koy wutee boo dëgërul sax découragé nguur yi nag ñu ngi ciy liggéey def li ñu naan ay guichet unique maanaam wutukaay boo xam ne boo fa demee këyit boo soxla lépp fa nga koy wutandoo benn yoon au lieu tey nga ñëw ministère bi suba nga direction bële suba nga déedéet léegi sax ñu ngi commencé di créer guichet unique ba xam boo ñëwee ba déposer ñoom ñooy def la ca war waaye yow moom foofu ngay déposer pour rek mën koo ñoŋal mu gaaw corruption bi dafa bari état bi jël alal ju bari ni nañu tabax ni ma ko mën a xee tali bu jógee Touba jëm ba Dakar tali dafa war a dëgër tali bi ñu ngi la ko defarloo moo war a am épaisseur 20 centimètres épaisseur tali bi nga defar épaisseur 10 centimètres ana la des ca xaalis ba mën nañ ni kon boo ko jëlee si épaisseur ganwaal tali bi nga defar mais ña nga sëkkal liggéey bi am na ñoo xam ne ñoo ci ànd ak yow ngir loolu mën a am corruption bi dafa bari te baaxul ci économie réew bi tali ba ñu daw ci ñetti at ñeent ñu ni lii dindee ci des kàmb yi fees dell ndeke cahier de charge bañ leen joxoon moom lañ respecté wul te fayeeku nañ la ca waroon dem kon xaalis ci état dafa bari fu muy dee fu muy dem te lañ ci bëggoon amul moo tax ma ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu ñëwee ak administration bi mu nekkandool Sonko jiite gouvernement bi xañ na gouvernance corruption dafa nekk lu ñu taxaw boo seetloo ñoom fu ñu toll ñu ngi naan dinañ def ay enquête dinañ dugg ci administration yi lu fa dul yoon dinañ ko changer il faut lépp yi dox normal donc gouvernance yoon yitteel la et xañ na bu ñu xoolee obstacle yi développement local bi secteur informel bi lourdeur administrative bi xañ na li ci des mooy ñàkk moom suñu bopp économie ba tax na ñun tey li ñuy lekk sax beneen réew lay jóge loolu problème la kii wax na ko léegi sëñ Abdou màggalu Tuubaa li ci dem bari na mais dafa bari loo xam dañ koy yeneen réew lay jóge kon màggal gi d'accord koom-koom bi ci am mu ngi dundal mu ngi jëmaat ci waa réew mi waaye la ciy dem bitim réew day mujj bari bala nga ko xam màggal jub si nga dem aéroport wala nga dem ci port bi la fay wàcc bari na te yeneen te kon yow màggal yi mu ngi dundal réew mi bokk na ci waaye kon màggal gi mu ngi jëriñ yeneen réew yi ci lu baree bari ndax dafa am loo xam ne amuñu ko la koy def amuñu ko jumtukaayee ko laaj amuñu ko parfois sax xam-xamu technologie bi mën na bañ a bari ci réew mi te liggéey dafa toll foo xam nag technologie moo ko yor te ñu nag développement technologique bi fi mu ne dafa xaw a des tey exemple bi ma mën a joxe rek ñun ñii ñëpp daanaka ku ne yaa ngi yor sa téléphone yi fi ne suñ téléphone yi ñu yor ñu si bari yor nañ piisu orange xanaa xam nañu ay français lañ boo jógee ñun ñëpp a ngi jënd crédit orange ku ne jël sa xaalis di si def mais orange boobu ngay jëndee crédit mais entreprise bi li ci ëpp doole ay français ko moom kon ñun am koom-koom boobu ñu leen di jox
doon xaar ñu jël ko tasaat ko ci réew mi loolu lu ci bari day dem du fi des économie extravertie la ñu am loolu dafa xaw a doy waar secteur boo ko jëlee nag daanaka noonu la fa demee dañ koo jox ñoo xam ne dëgg la de dëgg la investissement direct étranger kenn mënu koo bañ lu am solo la ci réew mooy ñi jóge ci yeneen réew yi yàlla may leen kàttan ñuy investir sa réew mënta ñàkk de waaye cahier de charge yi ñuy ñëwee dafa am lu ñu am mooy xaalis bi ñuy liggéeyee ci suñu réew ñun daa war a am loo xam day desaat ci réew mi liggéeykat ya fa ne ci top management bi dafa am ñoo xam ne benn partie bi ci réew mi la ñu war a dëkk loolu nag cahier de charge la ci contrat de départ yi te lañ koy xaatim xañ na yéen a ngi dégg xañ na premier ministre Ousmane Sonko naan yenn këyit yi ñu xaatimoon ak yenn entreprise yi dañ koy xoolaat parce que nee na xañ na ni ci Sénégal waroon a gisee boppam mooy li ma wax nii da ko cee gisul li ko waral nag mooy li naan vulnérabilité économique dañoo dal lu bari doxinu àdduna da koo laaj te ñun mënaguñ ko wala amaguñ ko ba tax na pour nga xaw a ñàkk ci projet day yomb waaw donc boo xoolee obstacle yi li ci ëpp lool la li ci des nag ci wàllu xam-xam lay jëm ndax tey boo xoolee da ngay gis ku feebare Sénégal ñaari ñu yóbbu la ngay fajoo ci yeneeni réew xam-xam bi sax mën na fee am médecins yi mën nañ am xam-xam bi mais infrastructure sanitaire ñu ngi ko wax sànq maanaam jumtukaay yi santé laaj ba tax yenn feebar yi ñu koy faj ci réew mi jumtukaay yooyu secteur santé laaj jumtukaay yi moo dul am ñaare ba suñu médecins yi fi ne boo leen yóbboon ca réew yooyu jox leen plateau sanitaire bi ñoom ñu faj kooku waaye bu dee ci réew mi xam nga lu amu fi te loolu ay xaalis la ñooñ di dem di faju xaalis la donc ñun suñu réew yi dafa am ay gàllankoor xam moo téye économie ba mënta décoller waaye nag am nañ ci yaakaar ndax nag nguur yi fi mujjee ñëw muy nguuru son excellence Macky Sall ba ci nguuru Diomaye xaj na ñu ngi góorgóorlu di xeex corruption bi di xeex mooy ger gi rek di ko xeex bu baax fexe ba suñu administration yi def la nga xam ne moo ñoo def te yàq bi di jóge fa secteur informel ñu négocier ak ñoom pour ñu formaliser ko maanaam teg ko ci doxalinu jamono boo xoolee mbiru wér-gu-yaram ak éducation ñu ngi ciy dox ngir xam-xam bi jëm ci xam-xamu bu moderne boo seetloo ñi jóge seen réew di fi liggéey si te réew mi daaw ci am la mu war a am ba tax na suñu croissance du croissance bu pro-pauvre maanaam nekkul am boo xam day dindi ñàkk ci réew mi ndax feneen la koy dindee ñoom ñu ngi ci commencé di dox donc boo xoolee ci tënk loolu bokk nañ li nga xam mooy gàllankoor yi ëpp solo ci suñu économie waaw bu ko defee ñu mën a jàll ci beneen question. ok jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu kon xam na la ñuy njëkkante waxtu rek kii war a day laaj mooy expliquer comment la mauvaise gouvernance peut freiner le développement. waaw xam nga tey am na exemple ma ci wax léegi ci laay dellu ci waat la corruption su ma joxee sëñ Abdou mi ni ko Touba ba Linguère Touba ba jëm Linguère dañ fi bëgg tali boo xam day dëgër lool ndax ay camion na fiy jaar te xam nga camion kese diisaayam ak la muy yàpp dafa nekk ay poids lourd ay transport yu lourd lañ ñu ne ko tali bi ñu bëgg mu jógee Touba dem Linguère xam nga tali dafa am épaisseur bu épaisseur bi ndawee bu ci poids lourd di jaar muy toj ñu ne dafa rek épaisseur u 20 centimètres ngir mu am résistance ma gis ingénieur yi xañ na ñoom sëñ Abdou neen au lieu de 20 nañ ko def 10 mais payin ban lay fayinu 20 centimètres la mais ñu def ko 10 état bi jël lam yoroon lu ci ëpp ci investissement defoon ko ci loolu par exemple ñoom ñu defar ñu ndaw tali bi waroon a def fukki at wala fukki at ak ñaar ñu doog koo yeesal tali bi def ñetti at ñeenti at xam nga li nga defar baaxul liñ la waxoon defoo ko leneen nga def tali ba def ñetti at ñeenti at yàqu xam nga waroon def fukki at ak ñaar xañ na doog a yàqu kon prévision bañ defoon mooy fii ak fukki at ak ñaar ñu yeesal ko tali ba def ñetti at ñeenti yàqu
doo wutiwaat beneen xaalis defar ko daala ku leyal dañ fay jaar liggéeykaay la ñetti at rek nga war koo defaraat te waroon ngaa toog fukki at ak nàngam beneen réew defar ko mu jaar ci yoon réew moom toog fukki at ak ñaar ñett doo ko defaraat bosam yow ñetti at yu ne nga defar kon ñetti at yu ne la ngay jël di ko defaree nga fa ne mënu woon a investir ci yeneen secteur mu woon a jàppale sàmm mi jàppale mbay mi indi leen engrais bees indi leen ay forage jox leen la ñu laaj indi ay xajoon na fa moo tax corruption dafa xaw doy waar ci réew bâtiment yi ñun la bâtiment bi kat ab hôpital la hôpital bi kat bâtiment bi fi war a ne rëy na lool mais entreprise tel lañ ko jox au lieu que nga tabax ko ci norme yi ak cahier de charge bi nga tabaxee ko noo xam ni ba pare fayee ko xaalis bële tabaxee ko loo xam ni eggul ca lañ la waxoon mu def ay at bis bu ne ñu ngi tojaat di raaxaat di daare kaamil gi ñu toog même bu dee 1977 lañ ko inauguré woon làmbal miir yi xañ na tey la gën a dëgër xañ na liggéey ba moo amoon saytu bu baax taxawin bañ ci waroon taxaw xañ na moo am xañ na sëñ Abdul Ahad ñi ko dénkoon xam ne ñoo ci taxawin woon ci waroon taxaw mais bu roon ni daare kaamil at mu jot xalif bi war cee def ay milliards bu yàggee du baax ci ñun di ndax milliards yooyu day mën a dem ci beneen secteur boo xam ne xalif bi war na ko fu mën a def ngir mu jàppale liggéey bi nga xam moom la xalif bi yor di ko doxal ci lépp loo xam ni wax dëgg yàlla toogaayam fi toogal Cheikh Ahmadou Bamba ci la koy defee donc corruption ci secteur nag boo ko jël noonu secteur boo ko jëlee rek ger moo baaxul wàllum ger baaxul day yàq rek du defar waaw kon bu ko defee ñu jàll ci beneen question. jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu xam naa ñu ngi sant bu baax a baax kii ba tey day laaj mu ne dafa bëggoon nga expliquer ko la relation entre la croissance économique et le développement économique. waaw loolu mooy li ñu doon wax ci début njëlbeen gi croissance économique mooy Sénégal maanaam sénégalais yi ne bii Sénégal ak ñi jógee seeni réew ñëw Sénégal ñu bokk di liggéey am bi ñuy liggéeyee ci biir réew mi am bi ñu fiy amee ci biir réew mi at mu jot dañ koy natt maanaam ren ñu liggéey muy junni ci gàttal ñu liggéey muy junni at mii di ñëw ñu liggéey muy junneeg ñaar téeméer kon diggante ren ba déwén ren am nga junni déwén nga am junneeg ñaar téeméer kon diggante ren ak déwén yokkute bi ci am lan la ñaar téeméer ñaata la toll ci junni boo xoolee loolu mooy benn ci juróom ñu ne benn ci juróom kat mooy 1/5 mooy 1/5 maanaam loolu mooy 20%. ñu ne kat taux de croissance bi egg na ci 20%. croissance mooy yokkute bi ñuy def ci am bi ci réew mi mais croissance bi bu yokkoo am bi yokk ndeke ñi investir ci réew mi ba tax am bi yokk ñoom yokkin boobu ci am dañ koy jël yóbbu ko seeni réew dëkkuñu fi yóbbu ko seeni réew salaire yi ñu fiy fay du mel na mu war a mel du nekk ay salaire yu xaw a décent du la mën a yor gi war a yàgg say waa kër luñ fi liggéey day dem seeneem réew kon croissance boobu dindiwul ñàkk ci réew mi croissance boobu est-ce que tax na fu waay feebaree mën a faju est-ce que tax na plateau sanitaire bi fu waay feebaree mën a faju faj ma war jumtukaay yi am fi est-ce que tax na bërëbu jàngukaay yi am te yokk ñun ñi fi toog kenn ku ne dégg na naan abri provisoire da ngay dem ci yenn dëkki réew mi xañ na ñun ñi ne ci ville yi am nañ chance boobu boo ñëwee ci yenn ville réew mi mais demal ci yenn dëkki réew mi bu ñu sàkkatee ba fay jànge taabal yi ne ci biir sax du mat ay basang la ñu mujj yàlla ci toog jàngalkat bi da am problème mu sax jumtukaayu mat pour jàngalee ko ñu ne non nañ ko fa def après nañ ko mottali ay abri provisoire kon njàngale mi ak faju gi wér-gu-yaram bi mais yokkute gi bu ko mënta indi yokkute googu est-ce que am na njëriñ kon yokkute gi nag day ànd ak ñoŋ-ñoŋal xam-xam bi man-man bi mën a indi ëllëg industrialisation bi ñu xaw a moom suñu bopp ci économie day indi wér-gu-yaram gu mën a am ci réew loolu mooy
ba pare ñu bari di gis seen bopp muy croissance inclusive croissance boo xam bu ñu koy yëg am bi du bàyyi kenn ci réew mi ñépp a ciy yëg seen bopp mais am bi ci réew mi même buñ naan yokku na ñaare nga gis sax ñu naan ñun yokku bi ci réew mi suñu yoon nekku ci ndax yëguñu suñ bopp du croissance inclusive da ngay jël téeméeri nit ci réew mi téeméer ñaar fukk ya ñoo liggéey croissance bi tax ñuy wax te croissance bi nag téeméer boo jël bu dee ñaar fukk ya ñoo liggéey croissance mais la ca génne ñoo koy séddoo kon ña des ci réew mi est-ce que croissance bi egsi na ci ñoom déedéet moo tax croissance il faut mu ànd ak xam-xam ànd ak wér-gu-yaram ànd ak maanaam li ñuy wax mën a transformer li ngay loolu lépp da ko laaj industrialisation il faut croissance bi yaatu croissance dem na ba ci comme ni ñu ko waxee sànq François Pérou lim ni maanaam développement romb na croissance ba xalaatin wi ñuy xalaat sax da cee bokk comportement yi ñu am defalin ni ñu am doxalin ñun ak suñuy ñi ñu dëkkandool def cee bokk loolu lépp day feeñ ci développement waxin wi ñuy waxin tolloog yi ñu tolloog jamono loolu lépp dafa bokk ci développement parce que tey bu nee mbay mu njëkk ma bayal rek nga bokkook sa njaboot dund loolu gisin la woon léegi bu nee da ngay bay ba nga xam ne li ngay dundee lenn la ci li des yaa ngi koy jéem a jox usines yu transformé jaayaat nga ciy gis sa bopp di mën a investir feneen kon gisin wañ amoon ci mbay ca ay at ci ginnaaw yaakaar naa ne dootul gis-gis bi ñu am ci mbay fi mu ne nii donc xalaat yi day changer comportement yi day changer défini yi day changer te loolu bokkut a croissance dara mais dafay ànd ak li ñu naan développement waaw loolu kon mën nañ ko cee jàpp bu baax a baax a baax. ok jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu kii ma dee laaj mu ne dafa dégg si sa biir intervention nga wax ay plan par exemple bu dee Macky Sall mu ne PSE bu dee jëmam mu ne plan 2050 te day gis ne gouvernement bu ñëw tamit du prolonger plan bi fi son président bàyyi woon day teg beneen plan est-ce que loolu tamit du indi sous-développement xam nga loolu moom dëgg la li ñu wax sànq wàllum monde politique moom dafa am lu mu baaxoo ndax tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ñëwee rek këyit gi nga xam ni téere bi nga xam ne moom la Macky Sall defaroon wax ci li ñu war a doxe président Diomaye bu ñëwee yoraat même këyit googu toujours dañ naan programme Macky Sall bi de mu ngi jur la mu war a jur ñu le fait que programme Macky Sall bi ci wàllum politique mën na nëbb taxawaay bi Bassirou Diomaye Faye am tey mën na nëbb taxawaay boobu di feeñal toujours day mel ni Macky wàcc na nguur gi mais jógul ci pouvoir bi day mel ni wàcc na mais ba tey moo yor nguur gi bu ko defee ki ñëw day indi programme boo xam ni moom lay wuyoo mais nag gis nga programme bi bu ñu ko xoolee ba ci biir li ñenn ñi naan taf yëngal maanaam piliers yi ci biir fànn yi ñu ci def boo xoolee même fànn yi la maintenant doxalinu fànn yi mën na wute mais programme bi fi jaar yëpp boo xoolee capital humain bi sàkku xam-xam bi ba mu ne xam-xam bu moderne secteur primaire bi agriculture bi ñu moderniser ko ba mu mën a jox secteur industriel industrie bi nañ ko industrialiser surtout niveau local wàcc ba ci dëkk yi bu ko defee gouvernance et corruption ñu taxaw ci ba lenn lu leen fa mu war a jaar mu jaar fa defin ba mu am bu fa jógee maanaam secteur informel bi ñu xeex ba suñu économie formelle def ko ay pôle de croissance boo xoolee Abdoulaye Wade ba mu fi bàyyee stratégie de croissance accélérée Macky Sall bi mu ñëwee daanaka da koo tëggaat Bassirou Diomaye Faye daanaka plan bi fi Macky Sall bàyyi woon daanaka moom la jël tëggaat ko rek doxalin yi lañ changé plan yi duy soree mais ñaare mën naa ni tuddin yi ñu koy tuddee la ñuy changé daal di waxaat tuuti ci doxalin bi par rapport ak nag fi jamono toll ci nguur googu ñu xoolaat doxalin waaye daanaka boo ko xoolee ba ci biir soreewul plan yi daanaka soreewul mais nag nguur gu ñëw faa ngoone nag egsi nga wane ni yow la nag yaa ngi fi mais du ma tudd Bassirou Diomaye di liggéey
même bu ma changé bu président Macky Sall bàyyi koog turoon yoroon téere bu Macky Sall bi de loolu noonu day xaw a déranger ñu bees ñi nit ku ne bëgg nga boo toogee ci nguur ak nga am fa taxawaay woo xam ni kenn du la fàtteeti te pour mu am nag faa nga am say téere yi bopp say doxalinu bopp donte soreewut ak li fi newoon mais ñu xamee la ko waaw loolu dafa am solo tamit ci ñoom. jërëjëf ci leeral yu am solo yi xam naa dañ ñëw ci laaj mujj bi rek ki day laaj mu ne ndax ñàkk am sa monnaie bopp ndax mën naa indi ak sous-développement ñàkk sukkandiku sa monnaie bopp. ñàkk am sa monnaie bopp mën na bañ a indi sous-développement mën na bañ a indi sous-développement comme xam naa ni monnaie yi ñu yor la ñun monnaie bi ñu moom ñoo ko moom waaye xañ na da am koo xam ni moo ñu yoral garantie ba maanaam da cee am kàddoom ni monnaie bi di doxee daf ci am kàddu gu wér mais mën nañ sunu monnaie la mais ñoom dañ ci am kàddu ca na muy doxee monnaie bi nag boo ko moomul day xaw a jafe mais li ñuy wax am na avantage am na inconvénient avantage bi ci am mooy tey jii monnaie bi ñu yor France garanti loon ñu ko léegi Union européenne garanti ko Banque centrale européenne bi xam nga ñun monnaie bi ñu am boo koy wecceeku ci dollar day yéeg ka wàcc parfois nga dem ñu ni la benn dollar bu ne téeméer la ci CFA parfois ñëw ñu la téeméer ak fukk la ci CFA parfois nga ñëw ñu la téeméer la ak ñaar fukk tey ñu jël kaaw ki doon leb muy nguurug Sénégal muy ay privé yu fi ne dem lebi pour investir nga leb ñun la leb bi nga leb ci xaalisu Amérique dollar bi li nga koy lebe nga leb fa lu tolloo ak téeméeri million ci sunu xaalis téeméeri million nekk temps ci dollar xam nga moom nga leb ñu dawal at ñaari at yaa ngi fay jeexagul far dollar ba doole jëm amoon yéeg léegi yow li nga waroon joxe sa xaalis pour fay bor ba bu doolee dollar bi yéegee au lieu de téeméer mu dem 600 yow la nga leboon boo koy fay ci dollar da ngay gën a joxe CFA il faut mu gën a bari ngir mën a toll valeur dollar ndax dollar daa yokk kon xanaa bu xaalis ba yokkoo yow di nga gaañu ndax la nga waroon a jël junni joxe ko mu toll de il faut nga joxe lu ko ëpp ngir dab ko ndax dollar daa yéeg kon xam nga am nay risque loolu lañ naan risque de change mën nga dem di fay fekk monnaie ba jël valeur bu am doole léegi nga joxe xaalis bu baree bari bu gën a bari ci sa xaalis bopp pour mën a fay loolu kon loolu risque de change la mën na nekk inconvénient ñu joxe ko rek juste benn inconvénient avantage ba ca am tey jii xaalis bi ni ko France garantiré léegi ci Union européenne bi nga leboon fa li nga leb ñu nattee ko ci xaalisu euro yow sa xaalis ak euro bi du soppiku mukk du soppiku benn euro bi ne 655,950 du changé kon man su ma ci lebee xam naa ne ala kuliyaal fay bi moom lii la may dikkee am naa ma non léegi dootu 600 yokku na ba déedéet sama xel dal na xam naa lii laay fay moo ko calculé xam naa li muy bokkut ak bëri nga xam ni mën nga ñëw di fay ñu laa léegi yokk na joxe lu gën a bari alors que bii moom parité bi du changer donc au moins loolu ay garantie la booy leb mën nga koo lebee ci xaalis boobu mën naa am mooy gën ci yow loolu ay avantage la moo tax xaalis bi nga am ni dañ la ko garantie yoraloo ko sa bopp am na avantage am na beneen inconvénient bi ci am ñi nga xam ñoom moom seen xaalis moom gi dëgg gi muy wax mooy li ñu tuddee planche à billets tey boo demee Mauritanie moo moom xaalisam moo koy defar Nigéria moo moom xaalisam moo koy defar mais seetlu li ma la wax réew yooyu nga xam dañoo moom seen xaalis ñoo ko yor doxalin bi defarin bi boo fa demee inflation bu baree fay am yi ngay jënd ci réew mi lool laal bu ñu la xee prix ba nga tëj sa gémmañ ndaxte état bi mooy wax banque centrale am mu defar temps ci xaalis biy circuler bis bu baree yow tey boo ma doon jaay ma ubbi sama kalpe
calepin bi nga gis bii bari ci lool boo maytul rek wax ma njëg bu cher xaalis bi circulé bu baree liquidité bu baree rek day entraîner prix yi tamit day ànd ak moom ndax liquidité bi dox mooy circulé moo bari prix yi day yokk bu nee réew mi amatul xaalis bi liquidité bi dafa des circulation bi des lu la waay fay nga jaay moo tax xaalis yi moom dëkk yi moom seen xaalis di ko defar ñaare planche à billets yi ñu ko tuddee tey demal Guinée Conakry gi ne suñu wet ñoom moom seen xaalis franc guinéen bi ñoo ko moom ñoo koy defar président lam soxla la banque centrale di defar boo fa amoon lu man ñaar fukki million boo ko wecc koo CFA peut-être 600 000 lay doon boo fay jënd liñ naan Guinée boo faree xaalis saaku ngay yor pour def ko ci boo fay jënd warga ak suukar mën nga koy jënd ñu la warga ak suukar 10 000 lay jar 10 000 mais bu ko jëlee suñ ñaari junni 10 000 sax seen xaalis ñoom lañ lay wax fukki junni ci seen xaalis pour nga naan attaaya mais fukki junni yooyu boo ko weccoo ko CFA daanaka du mat sa njëgu attaaya donc prix yi day élevé day ànd ak njëggu yokk lool ndax ñaari loolu lay entraîné ndax planche à billets la liñ ciy defar day ëpp te kenn du la contrôler contrôle bi war léegi nag kon loolu am na niveau international sa xaalis ñoom dañ koy doyee dal du am benn valeur moo tax am nay avantage surtout boo ko jëlee ci cadre bor bi nga mën a amee pour sukkali si réew investir mais am na inconvénient mooy bis boo ko sekkee xaalis boo xam da ngeen di varier yéen ñaar ba pare yokk gi prix yi am ci réew mi bu dee yàq moo loolu it baaxul inconvénient la kon am na yoo xam ne lu baax la lu ñu mën a rafetlu la mais am na loo xam tamit du lu ñuy rafet lu ñuy ñaawlu la moo tax ci balance bi rek nga koy teg xool li ëpp ak mais bu si ne rek mën nañ ni baax na ci benn fànn mën nañ ni baaxul ci beneen fànn mënuñu rek baaxul déedéet day baax fii ci fànn bi am fànn boo xam du la ca gën waaw mais nag am souveraineté monétaire xañ na lu baax la léegi dañuy commencer di jëm ci moom sa xaalis souveraineté monétaire mais même boo ko moomee na am politique monétaire booy dawal boo xam ni defar bañ koy defar la mu laaj quantité bi dina doy goo xam ni du déborder maanaam même boo ko moomee amal politique monétaire boo xam ne luy sàmm xaalis ba la ba du egg ci yenn niveau yi voilà. fàttali leen rek mu nekk waxtaan wu am solo boo xam ne ñu ngi doon waxtaan le processus de développement au Sénégal causes et obstacles ki ñu ko doon defal nag nekk professeur Abdoul Khadir Dieng jóge ba université Cheikh Anta Diop de Dakar ñu koy sant bu baax a baax ndax képp ku teewlu waxtaan rek xam nga ne li mu fi wax tege na ci xam-xam te mënees na ko jariñoo ñi koy bàyyi xel ci plateforme yi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax ak ñi nga xam ñoo teewoon salle bi dëkk noonu tamit ñu ngi remercier bu baax professeur Abdou Diouf moom tamit indi ci ay commentaires yu am solo wala indi modération bu am solo kon ñu ngi leen di sant bu baax ci seen déplacement di leen ñaanal bu baax a baax ci barke weeru koor yu nekk comme ni ñu koy waxee woon rek mu mel ni élèves yi ngeen gis ñu ngi jóge ba ZEPCAM nekk centre d'enseignement privé Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne ñoom lañ dara jàllale bés bi nga xam ne sax ñoom daa mel ay élèves 3e la ñu thème bi seen thème la kon loolu tawféex la mu mel ni kon ki war a wax seen tur nekk Mouhamadou Lamine Ndiaye nekk secrétaire bi xam naa pour njëkkante waxtu julli rek dañ ko jox mu indi kàddu yu gàtt rek bu ko defee ñu yëkkati jotaay ba suba ak jàmm incha allah kon bu ko defee sëñ Mouhamadou Lamine bisimilah. tedd jooju mu àggale ko sa nam ko soobee foofu la ñuy jaaraal di nuyuwaale xalifa général Baye Fall sëriñ Cheikh Amdi Khady Fall sunu borom yàggal taxawaayam di nuyu ñëpp waaw di santaat bu baax a baax professeur Abdou Khadir Dieng di mel na ni thème bi mu fi indi tey bu am solo la wax dëgg yàlla te it sant nañ si bu baax a baax te it tax na tamit ñu gën a xam exactement lan mooy processus de développement bi nga xam ni moo war a nekk au Sénégal waaw tey ñu ñëwoon fii nag teewal fi ci turu directeur
Cheikh Saliou Moussa Faye mi nga xam ni moo waroon a teew sax waaye nag mën naa ne ay tënk ñoo ko jàpp ba tax ñëwul moo ñu yabaloon fii ñu ñëw fii teewee bis bi di sant sëñ Fallou Ndiaye bu baax a baax moom mi nga xam ni moo ñu ko dara jàlle waaw di am ay tuuti leeral yoo xam ne rek dinaa ko def ci école bi nga xam ne mooy CEPCAP di centre d'enseignement privé Cheikh Ahmadou Bamba ndaxte école bi mi ngi nekk ci Corniche Guédé yaakaar naa ñu ngi ko créé en 2012 waaw ñu ngi ko créé nag ci ndigalu Serigne Sidi Al Muxtar Mbacke di ñaan sunu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem ci barke Xaadim Rasul ba mu ñu joxee ndigal li boobaak léegi ñu ngi wéy di def li nga xam ni moo ñu war ci gone yi li tax nag ñu naan ñu def ko mu nekkul franco arabe parce que école bi école francophone la ndaxte li tax loolu mooy dañoo seet ni Touba jamono ji ñu toll ni bari na ci ñoo xam ni dañoo jóge ci yeneen dëkk yi lu su mel ni Dakar Thiès ak yeneen région yi nga xam ni ñëw wër Sénégal ñëw dëkk ci Touba te ñu ci bari daanaka bu ñuy ñëw day fekk ñu commencé seen njàng ci région yooyu bu ñëwee fii nag bëgg ko àggale ci franco arabe dafay indi complication loolu moo waraloon ñu taxawal francophone bi maintenant nag liñ koy jàng mooy programme bi moom mi ngi toll ci 80% ci français bi mais nag ñu ngi ciy laalaale arabe bi waaw ñu ngi ciy laalaale arabe bi am na ci daanaka téere yi ñu naan majalis yi nga xam ni gone yi ñu ngi koy jàng foofee ca école ba am na ci tamit ay élèves yoo xam ni mën naa ne dañoo jóge ca daara ja jàgg fa lool bu ñu ñëwee dañ leen di dugal li ñu naan CPB bu ko defee ñu def fa ñetti classe daanaka mën naa ne sax 3 ans la ñuy def mën a am seen CFEE waaw te nag ñu ngi cay liggéey bu amam solo ndaxte élèves yooyu ngay gis chaque mercredi dañ fay wàcce kaamil di ci ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi loolu te wér noonu lañ tamit organiser ay kuréel yoo xam ni mën naa ne chaque mercredi balaa ñoo dugg classe sax dañuy kuréel ba noppi doog a dugg ci classe bi waaw mën naa ne ñu ngi taxaw boobu fànn ci sëriñ bi tey ñaan nag yàlla suñu borom may kattan ak yëg maam xéewal lu ñu ko àggalee ci doole Cheikhul Khadim di sant bu baax a baax yéen ñëpp di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa kay jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine Ndiaye nekk secrétaire GEPCAM du centre d'enseignement privé Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne ñoom lañ dala jàllal waxtaan wi kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di sant directeur bi tamit wax dëgg yàlla am moom tamit bu ñu déggante wax dëgg yàlla am def na ci ak jàppandal di sant élèves yu baax ndax élèves troisième la ñu leen di souhaiter bonne chance ci BFEM bi ñu incha allah ngeen am ci lu kawe seen jor xam naa pour njëkkante ak waxtu julli rek dañ leen di fàttali thème bu suba bi tombeek ñaar fukki fan ak juróom ci weeru koor nekk le 15 mars 2026 mu nekk la malnutrition et son impact sur la santé humaine mu nekk xiibon ak jeexitam ci wér nit mu nekk thème bu am solo boo xam ne jamono da koo laaj ki ñu ko war a defal nag nekk docteur Moussa Gueye kon suba ak jàmm lay am ci heure bi kon bu ko defee rek ñu taxawlu bu njëkkante waxtu julli jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm incha allah ñu jox docteur bu ko defee mu def ñaan ñu yeewee ko kon bisimilah.
هذا الذي